waaw kii nag laa xam kii paa waxoon na ma tur mi ne ko fàtte ko. waaw mu ne ndax turi ñeneen ñi. moo reeta xam nga mu ne moom xaw ma ne waaye ñoo bokkoon daara. ñoo nekkoon sa daara ji waaw. nee na ma ñii. waaw ñoom ñoo bokkoon daara. ñoo nekkoon daara. ñoo bokkoon ca daara ji. waaw waaw. dëgg la kay. Baye Mbengue Baye. déedéet Mbengue rek la Baye Mbengue rek. Baye Mbengue. waaw bokk Mbengue fa. mais parce que li muy wax ni lu am solo la. Mbacke numéro 2. léegi xaaral jooy ko defee jor mi mën laa laaj ay. bisimilah ñoo ngi siyaar bu baax kon ñoo ngi ci liggéey bi ahlu zikr la comme niñ ko yéene woon rek di wër di siyaar magitaal di siyaarkat yi ñi fi nekk ñu dem ci ñoom ñu fi jógee am aada kese maabu mu ngaa jàkkaarloo ñooñu ñu xam naa kese booli kese maabu waaye kese booli la déwén la. booli kese booli. waaw baax na xam naa ñoo ngi taxaw ñu maam suñu yaay booy bi moom mi nekkoon ak moom xam naa du ñàkk mu baaxee ci moom ay xibaar yoo xam ne ndax wax dëgg yàlla ndax dañ koy dégg rek ak si kat suñu soos waaye xamuñ ci moom lu bëri waaw xam naa ñu dégg kàddu yi rek lu ñu mën a dimbalee ci moom rek incha allah. ndax jamono bi nga xamante ne jóge naa Kaolack ñëw fi seet si sama doom. damaa ñëw toog fi am fi lu war a tolloo ñeenti fan rek. seen Cheikh Ndigal ñëw gaare oto nii dal di gaare wut sax daa jóge fee booba tàppaat bi seng la. mu génne ci kër gi ñëw fii. li mu dikkee fekk maama da teg fii banque bi toog mu wàcc sëñ bi daal di koy bës ne ko bàyyi toogal mu ne ko ak toog faal loolu kay mëntaan ànd ñoom ñëpp ñu ànd toogandoo ci suuf ñoom ñaar léegi mu ne ko muy wax ak moom di wax ak moom ba maama da ree mu daal di jóg làmb poosam jox ko daal dem ne ko maam loolu laa bëggoon moom ma fi indi woon ma bàyyi ba mu dem ma nag ma ñëw fi moom ne ko waaw maam mu ne ma faal mu ne ko waaw lu tax sëñ bi bëgg say ree mu ne ma yow mag nga mën naa la ko wax ndax ba ma nekkee risaatoo ca daara ja maag Sidi xaw ma nan Jóob waaw sëñ Modou Moustapha daa duggoon ci néeg bi rek lëlu lu war a tolloon 2 fukki fan suñu indee añ yeeg reer yi dañ koy tegale nii duñ ko ñemee laa sax ba am bis ñu ne maam mu ne am Sidi Karim Jóob ne ko maam ma ne ko faa mu ne ma te ngaa yëkkati sa sikkuru laa bi ndax sëñ bi dégg la sax mën a yëngatu nee na mu toog ci nag sukk nii ci bunt bi di sikkar moom yàgg nee na mu jóg daal di ubbi bunt bi ne ni yërndu daal di ne maamaada kas mu ne ko faal mu ne ko kooree mu tax Moustapha Fall moom sëñ Modou Moustapha daal di ne Sidi Karim Diop mu ne ko ni bi sa kër baay li nga doon ñaan am nga ko maama daa wax de ne yooyu yaar moom la ñu sëñ bi defal moo waral ku bokk ci sëñ Modou Moustapha ak Cheikh Ibra rek da ngay bëgg ñëw ma di la ree loo tax sëñ bi ñëw fi ma ree ko ku fi taxawit te fekkoo ma fi réegi am nga ko alhamdulilah man nag gorom laa maa jur gorom dafa mi ñëw maa jur jabaram waaye nag dikk jamono sama doom rek moo fi newoon kenn néew fi ci boo fee néegu ñax moo fa newoon ak néegu amaada bi may jóge Kaolack léeg-léeg ñëw di ko wéttali ba ca kanam ma delluwaat ba bi muy nelaw sax fi la ma fekk maa fi nekk ak moom ba mu ban at la nelaw jàpp ma ko jàppatoo ko dëgg la jàpp ma ko nag waaye xam naa ne dañoo màggal Taïf ma sa ngoon sama xaw ma nag la nag ndax Baye Mbeng doomam daa jóge Taïf yegg rek ñu woo ko ne ko si sax paa bi nelaw na jërëjëf lu ko sa borom bi jox rek dana leen ca boole ndax li moom lu baax la ko kii la jërë ngeen jëf